bidaa bu rafet am na ndax du yonent bi nga bëgg a tuumaal. yow booy def xutba sax boo solo lonet doo gis lonet bi tubaab a ko def keneen jël beneen lonet def ci bëtam gis weer bi nga ne déedéet ko góor ko gis kon sumil sa lonet doo jàng xutba le ginnaaw yonent bi su nit jógee nag ne bidaa am na bu rafet vraiment am na bidaa boo xamante ni war nañ koo mën a rafetlu daal te yonent bi ne kullu bidaatin dalaala gis nga mbokk yi kullu bidaatin dalaala du benn bida yonent bi jëndoon na pantalon solo ko kon pantalon yi bu ñëw nañ ko summi tey fëgg jaay lay doon yonent bi jàkkam bi amuloon ay sooro amuloon mihrab rajo bi jumaa yonent am na ko tey ama ko kon yi baax nañ ko jël waaye yi baaxul nañ ko bàyyi waaye lu ñu laala ñu ne bidaa la loolu daf ñuy delloo gannaaw lii moo gaañu lislaam amul ci saxaaba yi kenn ku mës a jóg benn bis moo xam bisu altine la wala fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu nga ni dama koy màggal ndax Muhammad ci la judd ku xam loolu rek defiyee naa la nga wan ma ko. xam nañ ne moom ci boppam bésu juddoom bu jotaan dana rey gàtt togg ko oo ñoom jubloo oo bokk ak ñoom lekk ko ne leen bés bi ci laa juddu woon waaye loolu yonent bi daan def ñun ñu bokk ci ñu ko sopp mu sopp leen xanaa am nañ droit rey suñu gàtt nag bokk ak suñu xarit ne tey la yonent bi juddu woon parce que loolu mu daan def la. gàmmu nga ni dama koy màggal ndax Muhammad ci la judd. ko fi toogee naan kenn du gàmmal yonent bi ngaa dof abi jëlin sax abi lahab li muy bon bon màggal na yonent bi ndax keroog ba mu juddoo su woy batu di ab jaamam wax ko mu ne ko goreel naa la bis ni ki tey yàlla loo ko lebal mu fay la ko rawat na nga jaaree ko ci buntab yonent bi génn na àdduna rakkam gis na ko di Abbas nu sa borom def ak yow mu ne ko xaw na maa rey ci mbugal ngir li ma bañ soppeem bi waaye kay bisu altine bu jot nag bisu gàmmu dañ may génnee ci tuusi safara yi di ballal soow samay baaraam ma koy macci foo ko jëlee mu ne soow mi sama jaam bi joxoon yonent bi mu nàmp ko di suwoy bëtu ma bég ca ba goreel ko moo tax yàlla di ma goreel ci safara soow mi ko sama jaam bi lebaloon sama jéebéer bi moo tax yàlla di ma ko faye sama baaraam ma koy macci kon boo taxawee ne gàmmu bidaa la abi lahab dale tuub bu ko fi waxeeti su ma sañoon xat mi yëpp di gàmmu mawlidun xafafal azaba anil ammi abi lahabin man daawu shaqaawu la maam xalifa waxoon ca miraatu safara am na xadis boo xam ne wax nañu ne bëri na kuy jàng alxuraan fekk alxuraan nga koy rëbb ndax yàlla santaane na gàmmu ci laay alxuraan bu wér boo xam ne koo ko wax dana ne man de laay ji xamoon naa ko waaye dégguma ko woon te mooy bi yàlla waxee ci làmm yonent yàlla Isaa ne wassalaamu alayya yawma wulidtu mu ne yëkkati leen màggal leen bés bi nga xam ne man Isaa ci laa juddu waaw kon daal Isaa moom moo jara jël màggal bésab juddoom waaye yonent bi déedéet ah loolu rek la kon xam baax na waaye xàmmee ko solo waaye boo xamul noppil soo xamee te xàmmee woo noppil soo xamee xàmmee te ràññee woo noppil bala ngaa wax daal da ngaa war a boole xam xàmmee ràññee id qaamu fa qaalu lu cay tegu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min duni ilahan laqad qulna idan shatata waaye boo xamul commencé mbel mbali yàq rek ngay def waaju baax ja suñu baay ja Xaaji Ibrahima Sakho mu ne xam-xam bu tuuti bala nga xam bonam mi ngi mel ni ndox mu tuuti mooy sangoo dem ba saabu sa xar-xaram bi xëbal sotteekoo ndox ma mu jeex te xamaatoo ma neen ndox su boobaa ñàkkoon na sangu di sa tilim baa ko gën xam-xam bu ndaw noonu la mel borom bu waxee rek yàq munu ca dara jaxase rek dugal ca lu ca bokkut ak génne ca lu ca bokk te loolu lañ bëri la ci ji jamono yonentu bi juddu ñëpp bég kon ndeke bi judd ak yonentu bi boo xamee lu ca bég xam ñu ca bég xam nañu ca bégut bay bidaaxal seeni borom di jéem a dugal seeni borom safara loola lépp mi ngi mel ni day delluwaat ci iblis ma ca bégutoon rek loo rek la ña ca bégoon nag ba def ca lañ ca def dañuy delluwaat ca ña cay bégee rek di ci rendi ay nag di dagale nit ña di leen waxtaanal ci yonentu beeg jaar-jaaram ak la ca xaju
bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné